Hey pap, makabo, Senegal leende. Mangi ni kan nak, content yeen. Gis na ni yeen accepter morceau bi, ni yeen ko jele mu neex len. Thank you so much. Mangi ñew, suma ñewé nak dama am ben cadeau pour yeen. Meilleur snap. Am nga cadeau bu reey, ni yeen ko jele mu neex len. Thank you so much. Mangi ñew, suma ñewé nak dama am ben cadeau pour yeen. Meilleur snap. Hey pap, makabo, Senegal leende. Mangi ni kan nak, content yeen. Gis na ni yeen accepter morceau bi, ni yeen ko jele mu neex len. Thank you so much. Mangi ñew, suma ñewé nak dama am ben cadeau pour yeen. Meilleur snap. Am nga cadeau bu reey. Kon gaay paré len na jé ni ñeen ko jëlé mu neex len. Thank you so much. Mangi ñew, suma ñewé nak dama am ben cadeau pour yeen. Meilleur snap. Am nga cadeau bu reey. Kon ni ñeen ko jëlé mu neex len. Thank you so much. Mangi ñew, suma ñewé nak dama am ben cadeau pour yeen. Meilleur snap. Am nga cadeau bu reey. Kon gaay paré len na jax nak.